bismillah ñaanal na leen jàmm yéen ñi ni topp ci sunu càllale gii tey kon leeral gi ñu leen bëgg indi moo ngi aju ci reesal. kon ginnaaw bi sexee ñam ba sa xami gën ñi def seen liggéey mu jaar ci làmmiñ te jaar ci boli ginnaaw boli nag purux moo aye mooy tengutu ñam wi ginnaaw bi mu rombee ci bëllox romb yoon bi nga xam ni mooy yoonu noyikaay gi kon day daal di wuti mbàq ga ginnaaw bu weesoo purux kon ci lay daal di agsi ci mbàq moom ñam bi ci biir mbàq nag am na yuy war a xew. foofee di mbàq nag fa la ñam wa di dalloo maanaam di def escale weesu ko jaar ca la ñuy tudde mbambuqi jaar ci butit yu sew yi jóge fa daal di jaar ci butit yu dijj yi ginnaaw ba nga xamee ni ñamit ya muy nutriments yi te muy li ëpp solo ci ñam bi daal di nay dem jaar ci liñ tudde cëmbërka yi muy villosité yi ngir war a rees. foofa nag la ca des mooy sëmbërtalu jaar ci li ñu tudde kos gi ngir nekk ay dem duus maanaam ay dem wanag. kon nga xam ne ñam wi ci gémmiñ lañ njëkke daal di ci teg put gi daal di ci teg boli gi su ci jógee ci lay daal di dem ci purux bi muy l'œsophage bu jógee ci purux ci lay daal di tàbbi ci mbàq gi ginnaaw bu àggee ci mbàq gi ci lay daal di wëy dem ba ci butit yu sew yi la am solo la baax ci ñam wi jàll li ci amul solo daal di des ci butit gu dijj gi jaar ci kus gi jaar ci li ñuy wax tuun. fii nag mooy tënku wàllu reesal gi ëllëg ci lañ leen di indil firi fàcce yi ba lépp gën a leer ci seen bopp ndéem sob na borom bi. yow mi ni topp bu fekkee abonné googu woon maanaam boo bindoogul woon nga abonné ndéem bëgg nga dooleel dal bi ngay aimé ndax mooy tax ngay jot vidéo saa bu ñu ko dugalee